واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal sëñ bi nee na li tax muy yëkkati kàddoom nee da dul mën a ñàkk ndax sëñ Ablaye mii nee waxam doy na ko sëkk te matale na waaye suñ demee ba ca mujj ga nee dana tëj wax ji nee kon mu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp nee li ko tàmbalee ci rakkam yëpp nee taxaw nañ taxawaay bu rafet boo xamante ni li yokk kër gi kenn ku ci nekk fa nga war a taxaw nga fa nee gis na ko nee yëg na ko bu baax waaye ki nu koy jëfal moo ko gën a yëg nee li sëñam di xat yi wax naan yàlla amul kumpa yàlla amul kumpa kon nag nee yal na yàlla fay leen li ci des bokki taalibe yi góor ñi mu ngi leen di gërëm di leen sant kenn ku ne nee gis na sa fabu nag ni ko sëñam di xadi di waxee dani bi mu ñëwee moom dani fabu leen waaye ñëpp a fabu fépp a fabu li ci des nee mu ngi gërëm jigéen ñi di ko jaarale ci soxna Mati Njaay mi nga xamante ni bii moom kat nee da koo doyloo xool ko ba gis ba xam ni liggéey bi mën na ko nee mu jox ko te matale na ko liggéey nag kenn ku ne rek da nga am mbet goo mane waaye tool bi benn tool rek la kenn ku ci nekk fa nga toll kan na ca digg mujj wa sax del bay rek bu yàggee da nga dajeeg borom tool bi kenn ku ne fa nga taxaw muy ku góor muy ku jigéen nee gis na ko soxna Mati Njaay sant na la waaye cant gi nee na ko ko jottali mboolem jigéen ñëpp bàyyiwul kenn ku ne fa nga taxaw gis na ko yëg na ko nee loolu rek la doon wax mu ngi sant di gërëm nee Serigne Sawru mii waaw ñoom ñëpp rek nee mënut a bàyyi kenn bu tuddee kenn nee day nuru kuy ki ñoom ñëpp laa sant tout kon nag na nga ni déwén nanu waajal màggal gi nee màggal gi rek ko ñor fi mu ne nag ndax moom amut lenn lu muy déglu wala lu muy dox lu dul mag ña liñ ko fi batale ci lay sax ci lay woote boo xamee ni ànd nan bu nu àndee ci laa lay woo soo ko ci wuysee alhamdulilah rabbil alamin kon na ñëpp fabu màggal ga jërë ngeen jëf balaa kenn tàllal mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp tey baalu ñëpp àq ñaan suñu borom yàlla na yàlla boole jéggal dellu sant yàlla bu baax a baax ñu ngi tuub nag bu baax waaye nag comme ni ko suñu waxee rek nee na ñàkk jëfe ndigal ak mooy la waaye jëfe ndigal ak topp la kon lii ndigal la ci ñun sëñ bee ko digal sunu jëwriñ sëñ Cheikh Fall sëñ Cheikh digal na ko muy loo xam ni ñun ñëpp sunu yaakaar sunu dox sunu àdduna sunu alaaxira lépp ci kooku lañ ko jaarale muy koo xam ne doon jàmbaar lool muy sëñ Ibrahima Fall doonoon mbokku maam Cheikh Ibrahima Fall ci Njabi
ñu bokkoon dëkk ci genn kër ci Njabi ba yàlla dogal maam Cheikh Rafal lii digal ko nee na bu sama baay laa ko déggee day wax sama baay laa ko déggee ne lii nii bu ko mos a dikkal nee mu dem ba kenn du ko gis nee na bu ñëwee sama wees ñu ko Ibrahima yëpp sa xañ yow day fan yëpp jaaxal nga ñu ndax xamuñu foo nekk mu ne Fall ma ne sama baag daa tabb ci teen ma di ko lugat te teen ba mu tabb man dal adduna ak àllaaxira nee na maam sama wees ni ko man de kon yow jébbal naa sama bopp te gisatu ko ki ngay seet man sama baay ma ko wax kenn waxuma ko nee na bañ ci nekkee ba Cheikh Rafal li dem ba yàlla woon ko ku baax ki nga xam ni moo dimbali ñëpp muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ne liggéey ba am ngërëmam bu Sëriñ Tuubaa jox ko ci bi ñu ko jox maam Cheikh Rafal daa ñëwaat Njabi fekk fa maam Yaasin jëlee ko fa moo waajuram ku ñuy wax soxna Yaasin Caam waaye sëndu Caam mu nga tànn Jeng soxna Yaasin Jeng soxna Yaasin Jeng moomee ma nga nelaw ca àllab ci àll tase neer ak rakam ci wax sëñ Mor Yaasin ñuy ànd ci liggéey boobu di ci ànd ba ñu ñëwee Thiès mais bi ñu ñëwee Thiès mu jël maam Mor Yaasin daf koy jëwriñ daara ja bàyyi seen taala ñag nii bokkoon na ci ña nga xam ni maam Mor Yaasin moo doon seen jëwriñ nee jël maam sama Yaasin teg ko ci wetam ñu di ci nekk ba ni Sëñ Tuubaa nekkee njaareem ñu togg Thiès di indi njaareem nañ di ko def dafa yàgg ñoo am ndigal ci Sëñ Tuubaa maam Cheikh Rafal war a jege si nee na ba ñu jógee ci yoon bi ñëw ku ne daa am loo yoroon ku ñuy wax Baye Moudou Fatma Fall moom moo bëggoon a jël li sama maam yoroon yoral ko ndax lim doon waajuram maam Cheikh dañu ko bàyyee ko ndax ku ne da nga ab cër ku ne ab cëram ba ñëwee njaar ne fa maam Mor Yaasin moomee ma nga neloo ca pis ba moo soxna fas si la yaay say mun Moussa Fall waaw boo demee njaaram kër maam Cheikh Rafal kër soxna Roqe kër maam Yaasin ma nga fa kër kaa fa ba léegi ñu ànd ñu di liggéey ba am bis dégg naa maam Cheikh Ibrahima de yow moom yore mosoo nga bëgg naa dara moo ko Fall man yore laa bëgg mu waa Fall da nga xam bëgg mu rek moo am solo ñu dem yàgg dina mu takk ay fas boole ko ak njaboot ñu ko dama bëgg nga dellu njaboot gi ma la jëlee woon ndax ba ma la fa jëlee suñu doom bàyyi dañu ne bopp ma bëgg laa defal loo xam ne nii moo gën bopp ëllëg yama xiyam comme bopp rek mu yanu nee na ma ànd ak ñoom dem Njabi dikkaat ndax boo ko defee day gudd ndax ba bi ñëw ànd naag ay góor yàlla ku ñuy wax Baye Aliou Fall ca Peteñ ku ñuy wax Baye sëñ Ibrahima Ndaak Fall ca Sam Fall Baye Modou Badro Kébé maam man Dumbe Mbóoj Baye Mor Begg ñu àndoon ak moom ba ñëwee maam Cheikh dana ko ñii nga fi indi day samay doom lañ ñu ma jógee sama njaboot gii laa leen juree bu fekkoon kër gi luy maye fi nekk duñu fanaan waaye kër gi li fi nekk du lu maye luy jaay fi nekk daanaka boole mbooloo moomee ak njaboot googee mooy mbooloo mii ànd ak suñu bees ba léegi te daawuñu fecc wu ñu coloré saa am di fi nekk di liggéey ba suñu borom ñëw dogalam mu bàyyi fii temps bu mat taaw comme fit ku doon jàmbaar Cheikh Rafal gu ngeen ca boobu jamono mu ne ko cas seenu ko bëggul dara lu la waajur boobu mooy bëggoon di ko doxal ànd koog sëñ Aliou Fall ak baa ngeen Fall moomu yar leen teg leen ci aw yoon ba réerluñ kenn ba mu fi jógee ba mu xoolee ba xam ne kii àttan na ko da ko yenn ko bàyyi nga ji yor yan ba ne fa maga ju nekkoon sama bàyyi moo na ma moo ma nekk li sëñ moo taala mii foo ma dem ak Mari Jong ak Cheikh Ka daw ñu tàqaloo moo ma ko wax de ndigal mu doon dañu ko ànd ba mu jeex ñu def ñibbisi
am loo xam fekkee naa ko am loo xam dañu ko nettali kon nag jëm ju ñu xam ñun ñëpp mën nañu am te geneen màggal gun dem dañ faa wàlli yaani waaye suñu cër mi ngi fii kon nan góorgóorlu ci li ñu yàlla cëralee jàpp ci bu baax a baax a baax dafa ci lu ñu bëgg sëñ bi mën na lépp sëñ moo taale mii nag yàlla na fi yàgg lool te wér ndax ni ma waxoon si ngañ rek ku taxaw ci sa mbaggi bàyyi surtout sa bàyyi taxaw ci sa mbaggi bàyyi surtout sa bàyyi ndax da ngir si ab taxawaay ak taxawaayam kon sëñ moo taale yàlla na fi yàgg yàlla na wér fi mu ko teg fi la yàlla na yàlla di ñu tap ci gannaaw tamit lu mu bëgg yàlla naan ko man mu ñaan dongo yi ba li ñu bëgg lu mu bëgg na ko dongo yi man ndax moom li mu bëgg mooy li suñ bëgg la dongo la bëgg te yoonu kat yoonu liggéey la yoonu toppante la yoonu ngëm la amul geesu te boo koy def it na nga ko def ngir jëmmi yàlla képp boo ko def ngir kenn jëf ju nekk ñenn la borom te yàlla du fay jëfi kenn ku la jëf ñenn la kon nan jàpp ci sëñ bi ni mu ko waxee ni mu ko bëggee ñu góorgóorlu bu baax a baax man nag damaa mënut a wax day ndigal rek yàlla nañ ci suñu bopp yóbbu ak jàmm ñu yegg ci ak jàmm ñu def ko ñu ko suñu bëggee dañ dañ ngërëm yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ki doon wax léegi sëñ Aliou Fall la tudd ma sëñ Mademba di wax ci ndigalul magam ginnaaw bu ko magam joxe ndigal moom muy sëñ Mor mi toog dafa jox ndigal sëñ Cheikh mu woo ko jox ko ndigal fa tabarakallahu dégg nga kon li mu sotti ci maamam te lam ca xam moo ëpp li mu sotti waaye ci yóbbal doy na sëkk liñ jël ci ngir xam waaju baax ci wàccaay wi ak ci taxawaay bi waaye ci ak topp gi ak ci rafetal gi loola moo may kër gi dayo bi mu am te mbooloo mi nga fi fekk genn wàllu mbooloo mi moo fi nekk kon am na dayo lii xew ci jamono nag dafa wàccut ci kër gi mooy kàndang bu bari fii naka jekk li fi ne mooy jëf ak silence lii sax man mooy nga xam ni daanaa ko wax bàyyi ngañ mais ba ma ko njëkkee wax daf ni ma jamono ko laaj dafa am benn bis ma ne ko man de maa ngi tuub Fall ndax yéen bëggu leen dara ciy wax te man damay indi ay waxkat mu ne ma jamono kat a ko laaj ci daa amee woon fit ba di ko fi indi muy média yi tey waaye kër gi média beeg lépp li leen gënal mooy jëf te yàlla tax ak noppi topp ndigal ak jëfe déglu ndigal ak jëfe ko kon jërëjëf yow mi doon sàkku kàddu yu yoo yóbbu ci ndogu Baye Fall mu jóge ko ci kër maam Yura Yaasin waaye doon dayob maam Yura Yaasin ci kemtalaal kattan li ci nit mën a xam kon doy na sëkk ci li sëñ Aliou wax nga yóbbaale ko ci ndogu Baye Fall kon nu wéyal programme bi nga xam ni moo nu tax a jóg te mooy soññee màggalu maam Yura Yaasin ci ndigalul sëñ Mor Talla mi toog ak njaboot gi yëpp limoon naa leen léegi ñoom ñëpp ñu ngi nii ci kanamu sëriñ bi toog ngir jëfe ndigal loo xam te ci sëñ bi la jógee ngeen dégg kàddu yi nga xam ne bàyyi ko na ci sëñ Aliou jëm ci soññam màggal gi xanaa kon dañuy jox sëñ Ablaye kàddu gi wala baax na wala ñu jox sëñ bi mu wooteel boppam nag màggal gi ni ñu ko daan defee ci kilifa yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi nuyu ñëpp mbokki tali bi yëpp maa ngi leen di nuyu di woote bis bi nga xamante ni ñun luñ am rek moo na ko may muy sëñ Ibra Yaasin képp koo xam ne aju nga ci nan la wóori sa bis la loo mën a nekk ak loo mën a doon ba bis ba ñëwee da nga feddali sa laxasaay ñëw teewe ko la nga mën sa kem daay kàttan nga def ko ca joxe nag baax na waaye joxe li muy baax teewee ko gën ndax boo lee joxe ak teew yéene ji day mat boo munta joxe te teew ba tey day mat kon na ngeen boole yëpp rek na ñëpp ñëw maa ngi woñ ñëpp góor jigéen mag ndaw ci bis boobu man bis boobu rek mooy sama bis moom laay woote képp koo xam ne ko sëñ Ngañ doon waxee rek moo nekk ci man nit ku ne lañ la bataleel nga xam ne yow leer na ne sa adduna yëpp ca loola la bàyyi ko ndax bu Sëñ Ibrahima amul woon ñun duñu am bu Sëñ Ibrahima amul woon Sëñ Abdu du am sëñ Ngañ du am Baye Bada du am man mii du ma am keneen du am
kon mooma nan ko fonk ñun ñëpp kenn ku ne boo bàyyi ko fii sa xel sa bëgg sa lépp na nga ko jëmale ci bis boobu ba mu rafet maa ngi woo mboolem ñi ma bokkal yoon wi nag muy sëriñ si ak cheikh si ñëpp bàyyuma kenn góor jigéen mag ndaw maa ngi woo képp koo xam ne mën ngaa teew na nga teew ku mën a tudd yàlla na tudd yàlla ku mën a jàng xasaay na nga ko jàng ku mën a jàng alxuraan na nga ko jàng loolu rek laa soxla wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh tubaarkàlla waaw jërëjëf Fall kon loolu moo doon woote bi nga xam ni moo bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci bisub maamam bi nga xam ni li mu fi fekk rek moom la wax ndax sëñ ma Demba daf daan wax ni aw ba bis ku may wutal bis dugal ko ci bisub maam Biro Yaasin bi sëriñ bi nee na loola la wax sëñ ma Demba it daanaa dégg ci moom muy wax ni kuy wut du wute kon ci waaye gars yi ginnaaw dañuy wut te dañuy wut am na fan koy wute muy kër maam Biro Yaasin te yéene nañ ñu ko kon kat ni nu def koor gi def ko kumte yi nan jaajuwaat wuti màggal ga parce que yéene lépp taala wa barakaatu maa ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp di siyaare ñëpp di jégalu ñëpp tamit moom nañ ni man samay kàddu day jëm ci mbokki taalibe yi nga xam ni dañ daan jóge ci gox yëpp di tudd si yàlla ca kër maam Biro Yaasin ci bisu màggalu sëñ Biro Yaasin bi ñu jiital nag ci tuddkati yàlla yi sëñ Mbay Fall noo koy woo comme ni ñu ko daan wooyee at mu yàlla sàkk di woo sëriñ Daam Ndiaye si Kurula moom it noo ngi sàkku ab teewaayam ak sëñ Mor Ndiaye si Kurula am mboolem mbokki taalibe yi dégg sama kàddu yëpp te yëngu ci turu yàlla bi Baye Fall Seck mu ngi lay soññi ci màggalu sëñ Biro Yaasin bi ci ndigalul nag sëñ Mortala mi toog nga xam ne bis bi leen rek ko tax a jóg muy tudd yàlla ak bernde kon yéen tuddkati yàlla yooyu nga xam ne yéen a fa daan yéen doo tudd yàlla ba ci kanam sëriñ bi ku dégg sunu kàddu gi na nga xam ne sab soññee ngi nii loolu rek dañ dem jot bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin allahumma amin amin ya allah amin ya rabbal alamin amin Fall jërëjëf